lu tax ñu dalal ko tay moy actuellement mi ngi def buzz bu baax ak singleum bobu tuddu namon na len pende gisé mom moy suñu invité ñi nane ko pendo ñi nane ko yaama ndax carrière animatrice am tour yi dal beure nañ lool lool yépp dinañ ci dikkat suñu biir waxtaan ma am mbékté lool dalal la pende nuyu na la bal nga nuyu téléspectateur ñi sétane Zeyna ma ngi lay nuyu bu baax baax di nuyu ñi nga xamné ño tok di sétane di nuyu aduna bi yépp di sant yalla nak di jiddu ci yonent bi nuyu sama famille sama yaay ak sama papa di nuyu monde bi yépp gëreem nañ la ci ñi nga téw suñu biir émission tay ji yaa ngi génné fan yi ñu wéssu rek benn clip dal di ko duppé namon na len plutôt sa talent way kat yag nañ ko xam ndax gis nañ la ci yenn publicité yi nga doon way et tout ça ñëpp xamoon né talent mi ngi ci yaw lutax nga xaar waxtu wi pour génné single waaw ah lool nak da fay def may neex ma di ci wax parce que waxtu bi la joté xam nga dañuy faral di wax né lu jot yomb donc su joté rek après da fay yomb tax nak yag na ci mais bi mu joté dal yomb na ci man lool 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 machallah yeen retour nga jota am par rapport ak single bi nga jota génné juste mi ngi doga am une semaine yeen retour nga ci am est-ce que li ngi ci doon xaar gis nga ko ci wa machallah nak sant yalla bu baakha baax ndax foguma won ni nit ñi dina leen nexé nonu ndax nit génné na fi yef ñepp xam ko ñu génné fi yef té amul buzz bi yalla dogal nak ba lima ci bëgg peut-être foguma ko ci won sax parce que dama ko doon fowé la dama ko doon génné rek comme té aduna bi mi ñu ko doon xaar bëggoon nañ ko mané xaar ma génné ko mais fogu lima ci gis yépp sax foguma ko won foguma won ni sénégalais yi dañ ko consommé nonu diaspora bi dañ ko consommé nonu donc mbékté la ci am di santat yalla bu baaxa baax di leen sant ñom ñi nga xamné ñoo ci am mbékté bobu su la sénégalais yi gëné xam nak c'est parce que da nga def aussi de la télé jaar sen tv ñu la doon wowe fofu yaama tay ji nekko ci ben télé ma bëggoon xam ndax da nga arrêté pour mëna concentrer aussi sa carrière musicale wala carrière animatrice bi tamit dafa di lo xamantene ba légui bëgg nga ko continuer voilà ba légui man bëgg na continuer lolu mais comme nak dama sonu ndax def na ci télé 4 ans dama sonu dama bëgg laal tout nak ci sama yëfi bop li ma waxon rek dama dem jawbe doxali sama bop légui dama dem tout ci sama carrière tout ni ba ci kanam nak ma xolaat ba xam dina duggat ci télé voilà lima ci ñaan dal bu ci amé ah télé nak mom dama koy wax bye bye mais pour le moment ni mënuguma wax ni bayina télé parce que batay maangi ci télé dafa am nak ay nit yo xamantene dañ la bëgg ndax way waye dafa am itam ay nit yo xamantene dañ la bëgg ndax télé est-ce que ñoñu tam ñaan leen di soor ba nga war nañ na xaaral dina ñew légui légui rek dina ñew dama xamul nak ci ban télé la wara feulé mais bientôt rek dinañ ma gisat ci benen télé ma bolé way yi ak télé bi kon ñu ngi lay xaar du deug inshallah dina ñew kon ñu ngi lay xaar yaama nak bëggoon na xam yow ban style musical ngay gëna dégg man mbalax lay dégglu man dégglu ma leneen lu dul mbalax ya dégglu wa leneen lu dul mbalax dégglu dama dégglu li ñuy wax motax balu lo dégglu lo dégglu du neex ci yow barki yonent yalla mo mudu bo demone ba Chine ñu tégal la seen way kat leneen ñu wan la ben xalé chinois buy way digëm la muy way neex na seen dëkk way ñun neexul si ñun ndax dégglu ñu limuy wax lolu mom amna voilà légui suma la laajo ñetti way ngay gëna dégglu 3e position ban way ngay gëna dégglu wa man 3e position na wayu may gëna déglu wayu sama rak la demba gisé demba gisé voilà. Ban titre ban titre am way bi mu way baba man parce que sama rak la mi ngi way ma ngi koy déglu dama koy consommer du déglu bu baax lu baax limi way ndax nak wayam neex na te mën nako motax ma diko deglu deuxième position ban way deuxième position Aïda Samb Aïda Samb ban sit waaw bima and ak whisky tadi joxna lo xol bi te delo nga ma lolo dem na ba xam li ci man ni ma dem ba xam li ci yow bëgge lay way te limi way dafa neex waay dengali Aïda di wax waay degol li whisky di non li whisky di wax degumako mais Aïda dal fi waxe dadi joxna la xol bi te delo nga ma lolo lolo deg na fofu neex na numéro 1 numéro 1 nak mom invité mako jaxassé parce que man dama dul mélomane la bo xamné té nga tan ben rek ñepp lay déglu mélomane la bo xamné ñepp lay déglu Sidi Diop titre bi may daané moy woy ñaga mbay bi mu dafa daw yaram te dafa jëlaat lo xamné moko mak woy wé ko mak du deug mu jëlaat ko mu woy ko mu neex nit yi way bi mu way musique tamit limu way ci musique dafa dal ñepp ci musique
Appel Twitter. Je suis communication, Twitter, Facebook, WhatsApp, Viber et tout. Peut-être que vous avez un appel, mais vous avez un appel. Merci beaucoup. Lum tontu mune dina ko defam def inshallah te munoñu ci may
ankay waaw dafa fam lu ma digon rek muy lan auto ah auto la la auto mo warona jox waaw ah yalla ñew ak jaam amin waay kon ñi doon jortu ne digënté xéena yaama ak bugan gey dañi amna problème su ngeen gisé ni mu waxé ak mom ngeen xamné dara xewul yaama contane nañ torop dalal suñu biir émission xana rek ma bayila nga tagato waaw ma ngi nuyu ñepp nakaan di len santane yeen ñi nga xamné yeen ay 100% mobile mobile donc lolu contane na torop ci émission bobu ma ngi lay sétane bu baax baax di len ñaanal nak tam jamm ak salama di ñaan diko ñaanal sénégalais diko ñaanal wa diaspora diko ñaanal aduna enon yalla defal jamm yalla may ñu nak guddu fan ba yeggali suñu yoon amin amin mu nekkon penda gisé pendo wala yama xolet bu len ci neex re ngeen tane ko ci bi profil dans 100% mobile ñu dem sétane suñu paramètre tay c'est une rubrique paramètres ni ngi len di wan nan ngeen di def ngir initialiser sen téléphone bala lolu sauvegarder li nek ci téléphone bi yep ngir nga baña ñak say données bo sauvegarder ba paré nga dugg ci paramètres bes sauvegarde ak réinitialiser li ci top moy nga def sa code verrouillage wala schéma bi bo ci joggé nga bes réinitialiser les paramètres par défaut nga lire bu baax li ñu bind après nga bes réinitialiser le périphérique so paré bes supprimer tout di nga gis téléphone bi di réinitialiser wu su paré moy redémarrer le bopam légi nak sa téléphone bi mi ngi melni lu bess na effacer nga li ci nekkon yépp mané retrouver paramètres yi ci sunu page Facebook bu 100% mobile gëreum leen ci sétane bi amone mbékté ñeu jakarlo yeen ñu koy défé tous les 15 jours sur la TFM mais remercier encore une fois à l'hôtel la détente nek sur la route des Almadi mom mo ñu dalal pour suñu émission remercier itam chez cher mom mo ma ñawal nek rue Visque 2 cité Serigne Mansou numéro yoy yep mi ngi nonu di défiler en bas de votre écran chers téléspectateurs je vous retrouve dans 15 jours sur la TFM pour un autre numéro de votre émission préférée 100% mobile